si bis bi la ubbi rek gisuñu dara boobu ba léegi ñu ngi si root mi tabaski daal xamuñu si daal ndax mu root. dañuy woote waa. ba Madiyana 5 waa. Madiyana 5 amul ndox de. amul ndox. ah fa ngeen dëkkee. metti na trop parce que xam nga julli tabaski nga ñàkk ndox metti na parce que jigéen ñi fi mu ne nii su fekkee ne dañu bëgg a rootaani bëgg a lijjanti tabaski gi day metti seen côté trop. parce que man maa ngi dëkk Touba jéemul laa dëkk. jéemul laa dëkk. waaye depuis tabaski ba léegi amuñu sax ndox man maa ngi ni yor sama oto nii dama mujj dama ko seetaan mënatuma ko muñ ma jël sama oto pour tey jii duy ko. pour mën a dimbali waa koñ yàlla xam ne ndox mi jëmul sama kër waaye dama leen a yërëm parce que ñoom ñëpp ñu ngay génn kenn ku ne ngay ŋàbb sa amatu sax fu ñu roote ñëw naa ba si forage bi yaakaar ne fi laa waroon a duyee nee na ma dafa paarante encore léegi nag man naa ngi dem te xamoo fan laa jëm. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñiy topp chaîne télévision TH TV Touba xarasahallahu kuréel gi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi waaye ci fànn bu mu mën a doon rawatina nag tey jii ñu jug ci seen rubrique bi ñu tuddee Rététe kon Mourtalla Gaye Rététe ndoxum Touba moo ñëw fii tey ci forage bii ngeen di seen mooy forage bi nekk ci yoonu Daaru Muxti wi li waral ñëw gi nag mooy jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci ndox mi encore une fois dellusiwaat na dal ci forage bii nga xam ni gisoon ngeen ñu biñ ne màggal ñaari fan a ci des ci guddi ñu taxaw fi ngir wan boo xam ne dañ koo tëjoon ci jamono yooya ay wan départ ak ay wan yoo xam ne dañ leen a tëjoon ñu matoon juróomi wan tey jii nag dañ fi ñëw uniquement ngir ni forage bi actuellement doxul conducteur bi nekku fi dafa julli ji muy loo xam ne lu doy waar la forage bi it am na jafe-jafe gannaaw bu ñu interpellé ci ñenn ñi nga xam ne ñoo doon naan ndox mi muy Lahi Mbaye mii dëkk Madiyana 5 xamal ñu ni Madiyana 6 ak Madiyana 5 jafe-jafe ndox dafa am ñu def constat bi gis ni loolu mooy li am Madiyana yooyu amuñu ndox ba ci fii ci magasin Baye Dame continué foofu yëpp dañoo am jafe-jafe ndox jamono ji root mu méttee métti ci lañ nekk boo xoolee gis oto yi boo xoolee gis sareet yi ñuy rooti di yóbbu muy jafe-jafe li tax ñu ñëw fi nag mooy forage bi pompe bi wax nañ ñu paanut waaye faaw ñu génne ko am ay réglages yu def dugalaat ko loolu lañ jot comme ay information ci ay techniciens bi ñu accès itam fekk ñu fi conducteur bi mais am na ko ñu fekk koo xam ne apprenti conducteur bi la moom ci boppam xamal nañu ne loolu moo dal forage bi information yi ñu jot nag mooy gars yi dañoo préparer pour lundi lañ war a ñëw pour réparer forage bi sëñ bi ñaari fan ñii naanuñu tey la lan alxames ajjuma samedi dimanche kon dañ toogaat ñetti fan boole ñett yiñ toogoon muy juróom-benn fan ñu soog koo jéem a lijjanti ndax boobaa loolu ñu wax ñoom danañ ko def soog a defal ndox mi askan wi soog a naan loolu du responsabilité kan laay waxal Maawu Rahmat yow laay waxal Ofor yow laay waxal mairie bu Touba yow laay waxal lii seen warugar na ngeen war koo def askan wi ngeen bëgg leen a bàyyi ay fan ñu toog duñ naan ndox du dëgg te du yoon damay wax ni ndox mi sëñ bi taxawal na ab kuréel boole leen ak maire bi ngir ñu liggéey ci waaye barke borom Touba taxawaay yi ci war bu ci amut màggal Touba gii di ñëw mooy yées yeneen màggale ci wàllu ndox loolu nag du dëgg te du yoon moo tax ñëw di ko Rététe wax nañ leen waxati leen maire bi moom ñu ko jege liñ may wax mooy sa site bi ñaari nit duñ ko seetaan loolu du seen warugar li seen warugar mooy ñu fexe maire jot ci saafara li mu war a saafara waaye li compétence su Maawu Rahmati la ak Ofor war nañoo fexe ba dëkk bi am ndox waaye forage bii taxaw tey dana fonctionné wul c'est pas normal travaux bi duyut pompe bi doxut loolu jafe-jafe la bu ñu war a saafara kii nag di sëñ Lahi Mbaye dëkk ci Madiyana 5 gii doon koo xam ne dund na ko ñu bëgg koo laaj mu andi ci ay témoignages ndax Madiyana 5 mi ngi am ndox wala amul ndox sëñ Lahi Mbaye gannaaw bu ñu la nuyoo. jërëjëf sëñ Mourtalla li nga wax lépp dëgg la. ànd nañ ci ak yow it. maam li ngay laaj maam Madiyana mi ngi am ndox wala amul ndox. keroog ba ne suba la jullee léegi. amuñu ndox. genn tox ndox robinet yi xeliwul 5 ak 6. ak lenn ci Sam ak lenn ci boo jégee tali bi asalem. lenn ci asalem. lii may wax nii. ñu bari dañoo mënut a taxaw fii waaye ñu bari mën koo seere. ba suñ jonni tey jii. nit ñi dañuy xëy rooti. gis nga saret mbaam bee taxaw ne. dëgg la ay vidéo la sëf. dëgg la loolu nag maanaam li nga xam si moom leen bëgg.
ca nga xam si man foo ci taxaw naa fi taxaw ak yow mooy Rététe gii bu ci jóg benn yoon bu ci xool ku la ciy bëgg bu ci xool ku la ciy bañ dëgg la ndax da nga ciy liggéeyal sëñ Touba liggéeyal sëñ Touba nag weesuwut lu maanaam waaye ab travaux nan lañ koy amee maanaam léegi tey ki conducteur bi dikk na daa julli ji moom ku dikk sax doo ko fekk dëgg la benn booy lan fekk ñu ngi nii ci travaux bi du yoon de loolu yoon la déedéet ah déedéet ba tey maanaam lii tamit dafa war a am ñoo xam ne dañ koy saytu moom booy bi sax nee daa rooti daa xëy rooti waaw may nii moom neen daa xëy rooti ñu ngi ko fekk fii muy takk ndox waaye neen daa xëy rooti ñu ñaan ko ndox mu naan ndox am fi mu sedd am fi nangam kon booy bi bu ngeen xoolee ci biir leen defar nii maanaam ngeen gis ko ci wala ngeen dégg kàddoom ba ngeen xam ne ñun li ñuy wax am nañ ci firnde ju leer nañ ñu ngi nii ci forage bi ah yow mii nii fi doon dajaa rooti rooti woo yow mi ne ci forage bi rooti woo fooy roote yow mi ne ci forage maa moom lu mu paat pompe lañ paat non pas pompe de waaye pas yëkkati kii bi pompe. yëkkati pompe dañuy yëkkati pompe waaw léegi bi day ñëw génne bagage bi biir nga ñu ci biir te la koy génne. lu ne fàng nag kenn du ko jeex. lii da ne fàng sëñ Mourtalla. dëgg la fàng la def. dëgg la dégg nga ñi ci war a dox nag nan ci dox. waaw ba kenn ku nekk fi nga xam si fees la teg nga jaar ci aw yoon. lii rek mooy suñu yitte. dëgg la jërëjëf. boo disiwul yeneen laaj. jërëjëf sëñ Ablaye kon li ma waxoon rek léegi moom laay waxaat dama ne forage bi doxut ñetti fan a ngi nii doxut te liñ jot ci information mooy ñoom danañ toogaat ñetti fan soog cee jublu te sax ñi ko war a réparer dañoo gereef ñi war a réparer forage yi juróom-ñaar lañ ci dëkk bi dañoo gereef rahmatul ahad bële ci forage su Madiyana barki démb lañ ko defar avant julli te ñoom ñoo ko waroon defar dañoo gereef gars yi war leen a lijjanti wuñ leen amosé wuñ leen di taf yëngal jëli ñoo xam ne ay conducteur lañ ak ñeneen ñoo xam ne ay premier lañ seen xam-xam màccut ci defar ay forage ay pompe te ñoom xamal nañ ma yéle nga xam ne ñeneen a ko defar tout technicien yi balaa yàgg dana taxawaat te bu taxawaatee ñu defaat yëngal lii mbir tey mbir mooy ñi nga xam ne ñoo xam ndox mi mën a réparer forage yi nañ leen jël ñu réparer forage mais ay tappale képp moo ci nekk tappale yi nag damaa wax ni maaw romati ofor mairie ñoo yore tappale yi buñ bëggee ndoxum Touba jaar yoon ndoxum Touba dana jaar yoon nun nag kii jël nañ ko kii barke borom Touba teg nañ ko te liggéey sëñ Touba rek moo ñu ci bàyyi kenn mënuñ cee koromp bañ jóge ci na ndox mi jaar yoon bu jaarul yoon danañ ko reeteet. waaw reeteet gi nag dañoo tàmbalee ci ndax waaye lépp loo xam bokkut ak bëggu sëñ bi ci dëkk bi sëñ bi laa dañu woon sama bakkan laa ci gar kon kuy teelibe boo dee gor war nga cee gar lu raw sa bakkan kon liggéey baa ngoog en tout cas forage bi amul ndox am na ginnaaw ñu baree ñu seeblaay lim mooy ñim lim waaye ñu baree ñooy naan ci forage bi te mënuñ cee naan jamono ji ndax dafa paan kon nag mbokk yi liggéey baa ngoog li ñu fi andi woon mooy liggéey sëñ Touba ci ndox mi forage yi dañoo paan bu loolu jàlleet forage bi baaxee ñu bàyyi maanaam tuyau central yi ñuy dominer ba robinet yi di indi ngelaw kese nañuy tijji tuyau central yi ndox mi di ñëw waaye robinet yi li ñu indi ci ngelaw moo ëpp li ñu indi ci am ndox dëgg la fii ci Madiyana loolu lañ fiy dund dëgg la jërëjëf sëñ Ablaye kon yéen ñi nga xam ne yéen ngi doon topp seen télévision TS TV Touba Harasa Allahu seen bi ju ngir liggéeyal Sëriñ Touba ci fànn yu bëree bëri ci dëkk bi Sëriñ Touba moo ne Touba yàlla aar na ko aar googu nag ndun suñu biir ñoo war a jug sunu loxo sunu tànk sunuy bët sunu lépp def ci luñ man ba loolu mën a saafaraw ñii nag comme tële nañ lànk nañ maa ngi ciy woo Touba ca kanam Touba ca kanam kuréelu sëñ Touba gi Touba ca kanam bayar defoo sëñ Touba bi Touba ca kanam ambassadeur sëñ Touba bi Touba ca kanam yaay sunu maire yaay sunu gouvernement jafe-jafe yi yaakaaruñ ci kenn yéen lañ ci yaakaar jaa ngeen jëf gàcce ngaalaama kon askan wi wéy del di topp ca Touba ca kanam di ca taxaw ak liggéey bi nga xamee si bu am solo bi nga xam mi ngi koy def ñun ñi dëkk Madiyana nag buñ ci xaar kenn ñun ànd taxawu Madiyana ñoo war a taxawal suñu bopp dëggal suñu bopp xam li ñuy def xam lan lañu jar ñu taxawal Madiyana ba lépp lu ci jafe-jafe ñu mën ko fa jëlee jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf. Bye.